can we use it to mean ability, offer, possibility, request, permission, not allowed. Kan en général bari na boo ko dee jàng loo xam ne da nga ko ci xam waaye le plus souvent wàllu man-man bi rek ci la ñuy yem wante nag kan dañ koy jëfandikoo pour leneen parce que danañ ko utiliser pour li ñuy wax ability. Ability mooy man-man. Ability mooy man-man. kon boo ne I can speak 3 languages. I can speak 3 languages mooy mën na maa wax ñetti langue mën na maa wax ñetti langue kon xam nga loolu man-man la. He can play football moom mën na jouer football loolu également man-man la. nga ñëw ci offer en général mooy loo xam da nga koy jox nit keeg yu mel noonu comme wala lu ci moo xam lu ci mel ne ndimbal la wala genre lu mën doon nga ne can I help you kon day mel ne maanaam da nga koy jox ndimbal ndax mën na la dimbali kon offer la day mel ne kon loo koy jox la can I help you ndax mën naa laa dimbali. I can send the money for you. I can send the money for you mooy mën naa la envoyer xaalis bi kon loolu aussi day mel ne benn mbir boo koy defal la vous comprenez kon boo ko defal ndax mën naa la defal nangam wala wala nga jekk ne mën naa la defal nangam boobaa offre lay doon loo koy offrir loo koy jox n'est-ce pas. nga ñëw ci possibility muy maanaam loo xamante ni mën nañoo jàpp ne mën na nekk daal lu possible daal loo xam ne mën na jàpp ne mën naa demee nii wala mën naa demee ne. Smoking can cause cancer. Smoking can cause cancer maanaam tux daal mën naa indi cancer. Okay. It can get very hard there these days. It can get very hard there these days. nga ne foofa de war na faa tàng lool fan yi xam nga possibilité la comme suppose nga doon laaj Sénégal da nga ne ko bitim naan nag Sénégal affaire ma nga foofu xanaa war naa seet lool fan yi. It can get very hard there these days. These days mooy fan yi. ok. Request mooy loo xam da nga koy sàkku daal maam looy sàkku looy sàkku quoi en fait request mooy looy sàkku daal. Can you hand me the pen mooy ndax mën nga maa jotli big bi ndax mën nga maa jotli big bi. Can you hand me the pen wala can you hand me the pen ndax mën nga maa jotli big bi daal mën nga maa jox big bi loolu kon looy sàkku ci moom la. Permission maanaam permission. Can I borrow your car? Can I borrow your car ndax mën na ma àbb sa oto bi. Can I speak to Fatou ndax mën na ma wax ak Fatou. Can I speak to Fatou ndax mën na ma wax ak Fatou. léegi danañ ko jëfandikoo ci li ñuy wax not allowed. Not allowed mooy loo xam ne kenn mayu ko kenn quoi pour mu def ko loo xam ne kenn permettre ko kenn mu def ko. You cannot drive fast mooy ñu leen daal en fait ngeen di dawal xel dal. ok. You cannot smoke here mooy fii nii donc mën leen fi tox daal kon lu ñu war a aaye itam boobaa dañuy def bu ñu defee not allowed jàppal ne loo xamante ni maam kenn mayu ko kenn pour mu def ko la. voilà kon gis nga kenn façon tekki yi nga xam ne am na ko seulement nag boo yemee ci verbe man rek donc voilà quoi waaye nag jàppal ne en fait lii lépp day dugg ci verbe day aaji daal en tout cas pour nga comprendre ko. Okay, I am sorry because this audio is very long. Okay, thank you so much.